30 janvier j'arrête le contrat man kenn du ma napp kenn du ma noggatu na leen état nag yóbbu encadré leen ñu dem taal Ziguinchor suñu bëggee bu dee mën nañ ko waaye 30 janvier mairie bi dootul fay contrat location immeuble étudiants yi nekk Ziguinchor bu leen locataire bi génne ba pare ñaar ba ñett moo mun a am may dalal xelu Ziguinchor étudiants Ziguinchor yi ne leen duñ leen bàyyi waaye dootuma louer immeuble boo xam ne dañ koy utiliser ci wàllu politique bu ñu génnee dinaa signer beneen contrat bu bees ak borom kër gi bu dee nangu na ko bu ko nangul dinaa jël beneen immeuble bu bokkul ak boobu waaye immeuble bi may jël étudiants yi dootuñu ko gérer mairie Ziguinchor moo koy gérer dinaa fa teg un gérant boo xam ne c'est un salarié de la mairie de Ziguinchor commission sociale u mairie Ziguinchor bi moom mooy superviser nu muy doxee étudiant boo xam ne nekk nga ci jafe-jafe ñooy déposer sa dossier social ñu càmbar ko ba mu leer ni méngoo nag li ñu soxla ñu dugal la ci immeuble bi waaye balaa ngay dugg di nga signer benn charte mooy immeuble bi nañ fa lépp loo xam ne dañ koy jëmale ci mbirum politique immeuble kenn du ko utiliser pour def des combats politiques da nga koy signer bis boo violer loolu ñu génn la ci immeuble bi mais dootuñu jël immeuble di ko jox ay étudiants yoo xam ne dañoo am fu ñu bokk bis bu maire bi changé ñu andi fi ay coo yoo xam ne jaru ko loolu duma ko nangu du Dakar du Ziguinchor du Dakar du Saint-Louis du Bambey du Thiès gi ñuy waaj a defar loolu dootuma ko nangul kenn bi ma ñëwee Ziguinchor dama wax Ziguinchor nii man mairie bi du ma fi politique moo tax du ma recevoir audience politique à la mairie je suis le maire de tous les Ziguinchorois sans distinction nanguwuma boole liggéey ak politique bu jotee ku nekk xam nga nooy tojee sa bopp janax homme politique yi nekk ci gannaaw ñi bu ñu demoon élection 200 fois à Ziguinchor mu duma leen 200 fois te duma leen duma 51% de ñoom xam nañ ko te du ma utiliser du ma manipuler ay étudiants ak ay jeunes pour gagner leen bu liggéey jotee j'ai une fonction administrative à Ziguinchor en tant que maire seetuma ci kii wala kële personnel boobu ñu ne wàññi nañ bi ñuy wàññi man dama ne rek adjoint bi nga xam ne moo gérer le personnel dama ko ne defal enquête ba ñu xam ñan la ñu soxla ñan la ñu soxlawul xawma ci ku bokk ban parti politique mais am na ci ñoo xam ne wàññi nañ leen maag ñoom ñoo màggandoo même quartier bi ma seeni mbokk woo ne ma yow nag lii noo ko mën a defee kii nii ak léegi man leen man xaw moon sax ni moom mi ngi ci mairie seetuma ci ku ma bokkal wala ku ma jege ma ne def leen un travail objectif bi ma toogee ci mairie bën nañu ñëw ne ma diw ak diw ak diw il faut nga dàq leen ndax ñii ci cercle restreint bu Ablaye Baldé la ñu bokk ci UCS man leen état c'est la continuité tant ñi ngi def seen liggéey ni ñu ko war a defee am nañu droit nag am seen politique bu ñu génnee ci biti UCS lañu bokk APR lañu bokk sama yoon new ci mais fii suñu nekkee ci biir mairie bi c'est des agents ils n'ont qu'à faire leur travail correctement man awma problème ak ñoom man lii mooy sama gis-gis moo tax dafa am yoo xam ne duma ko nangu huissier bi wax naa ko tey woo naa borom kër gi ñëw na fii yéegal naa ko na ko signifier ni fin janvier je ne paye plus le loyer et on va reprendre en main cet immeuble génne ci lépp loo xam ne politique la ba nga xam ne vocation sociale bi taxoon ñu jël ko ci loolu la yem lii laa bëggoon waxtaan ak sénégalais yi ñu xam ni politique la te liñ ci jublu mooy dégg na sax ñenn naan commerçant yi nee nañ dañuy def concert casserole sax bi ma jokkoo commerçant yi ñu ne ñun de ñëw nañ yéen nañu ko yéegal waaye nañu manipuler ñeneen ak ñeneen bi ma ñëwee lii Ziguinchor dama sumb liggéey acteurs yëpp ma woo leen ne leen am na loo xam ne mënatul wéy am na loo xam ne kuy liggéey di nga fay dara
xam nga la ñuy fayeeku ñenn ñi 100 francs par jour muy 3000 francs à la fin du mois. xale yi dawar Jakarta 100 francs lañ leen fay par jour nu mu tuuti nañ verser ñoom 3000 francs par mois. kay kon benn jour lañ leen laaj. tailleur yeeg ñoom ñu laaj leen ko ñoom ñëpp receveur bi woo leen waxtaan ak ñoom ñu ne d'accord nañu fay boobu bëlee ñi ngi fay waaye am na ay benn yoo xam ne nee nañ ñoom d'accorduñu. mais est-ce que jaar nga nekk cim réew di liggéey bis bu ne nga ne tali bu baax laa bëgg, bis bu ne nga ne poste de santé bu baax laa bëgg, mais loolu fu muy jóge ci poche Ousmane Sonko déedéet. kon liggéey bi ñu commencé dinañ ko wéyale bu soobee yàlla Ziguinchor dina soppiku ba àdduna yépp xam ni soppiku na, parce que mission boobu lañ jox suñu bopp. noonu lañ ko amee yéene ci Sénégal bu dee yàlla dénk nañu ko, mooy liggéey rek te teg ko ci dëgg. ndax lii ñu commencé Ziguinchor réew bu développé foofu la jaar. jub ak jubal, kenn ku ne xam ni sama loxo dafa war a dugg ci mbir mi pour mu baax, waaye dërëm gu ne na dellu ci citoyen yi. du ngeen mës a toog Ziguinchor ba dégg ni problème bi am na ci. am na loo xam ne maa ngi koy def semaine bi mooy damay saisir justice. lan moo ko andi mooy ay njuuj njaaj yi nga xam ne gis nañ ni am na ci ay pàcc lu mel ni état civil. yàgg naa ko wax bi ma toogee daa leen ne ay waxu randal xaalis bugguma ko fee dégg, ay waxu ut ay circuit parallèle bugguma ko fee dégg. bis ma ko déggee damay jël dossier bi jébbal ko justice, même des 5000 francs la. parce que ñun Sénégal il faut ñu jël habitude ni alalu mbooloo ba ko fa la tudd. alalu mbooloo askan bi yëpp daje ñaq fay seen lempo, ñaar wala ñetti nit ne maa ko gën a bëgg man, loolu il faut mu jeex fi. kon lii mooy suñu taxawaay Ziguinchor, te lépp ñu def ko ci ak xol bu yaa may wax nag ni ak lu ñu mën a sumb ñoom liy pexe Macky Sall ak ñi mu àndal mooy fexe ba ay affrontement am Ziguinchor diggante waa Ziguinchor. ndax ku xam Ziguinchor xam ni maa fa ëpp ci ndaw ñi fuuf. Ziguinchor la ma fa am ci ndaw kenn amul 1/10 bi. te tey su ma libéré woon suñuy ndaw njaaxum mun na am. barki de bi ma waxee ak ñoom dama leen ne bu leen fa bouger, bu leen fa jege. fii léegi nag dépassé wuñu limite bi. buñ ñëwoon tey ne dañuy dal ci mairie bi police taxaw di seetaan réglé leen cas bi. buñ ne dañuy attaqué kër jàmbur réglé leen cas bi. waaye lu weesu loolu mbedd bi moom mbedd buur la. bu dee préfet yoonam newu ci, gouverneur yoonam newu ci, yéen seen yoon bu mu ci nekk. école bi école buur la. bu dee bëgg mën nañu déloger lycée yépp ne jàng du am, nañu def année blanche Ziguinchor ñu xool ndax Sénégal day taxaw wala day wëy. ak ñu xool ndax man dina ma delluloo gannaaw. du ma ci dellu lu toll ni tarfataayeen. lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. asalaamaaleykum.